Ahmad ibn Rafaa'i Cheikh Ahmad Rafaa'i nekk na di jàngale benn waaye ñëw bi mu ne kullu yawmin huwa fi sha'nin mu ne ko sha'n boobu ban sha'n la Cheikh Ahmad Rafaa'i xamu ko mu ne pat ba mu demee guddi mu tëdd yonente bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ne ko fii sha'nin yubdihi wala yabda'uhu wala yabtadi'uhu bi mu dellu say ci ëllëg sa di jàngale waa di ñëw ne ko ku ne mu fi sha'nin sha'nin boobu ban la mu ne ko fii sha'nin yubdihi wala yabtadi'uhu mu ne ko salli ala man allamaka julli ci ki la ko xamal ko ndeka waaje Seydina Xadir la moo ñëwoon bëgg a xamal loolu Cheikh Ahmad Rafaa'i xamal na ko ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamal na la ko bi ma la ko laajee moo tax ma ne la moo la ko wax moo tax ma ne la salli ala man allamaka ahlul fathul akbar ñooy ñooñu wax mu leen bal annahu nuurun abdiraye dama ne la nuur boobu ay xaaj la benn xaaji nga moom bi ci gën a féete kaw tudd si Ahmad Rafaa'i si Ahmad Rafaa'i moomu nee na dafa toroxlu ndax dafa fekk bunti yàlla yépp gaa ñi ràng ko ba fees mu ne dafa bëgg a fekk bunt bu kenn mësul a jaar mu jaar ten mu jaar ci buntu toroxlu di toroxlu ba suñu borom yëkkati ko ba asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar matu ko teqal ma ab taalibim bis ne ko xanaa yow yaay xutbu bi mu ne ko nazzih cheikhaka anil xutbiyati mu ne ko xanaa yaay xaws mu ne ko nazzih cheikhaka anil xawsiyati sa sëriñ bi bu ko yemaleeg ay xutboo ki xawsoog yooyu weesu na loolu léeg-léeg jëmmam ji mu bàyyi ko fi roox gi dem gis ngeen ne Cheikh Ahmad Rafaa'i radiyallahu ta'ala anhu bi mu dikkee di aj ba ziar yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal ne fii xaalatil bu'di bi mu taxawee ci kanam rawlatu fii xaalatil bu'di ruuxi kuntu ursiluha tuqabbidu al-bayta anni fa hiya naa'ibati fa haadihi nawbatu al-ashbaahi qad hadarat umdud yaminaka kay tahda biha shifati ci waxtu wa nga xamee ne ñëwaguma Makka sama roow laa daan yónni mu ñëw di wër Kaaba gi di la ziyaare yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam tey jii nag li moome mooy sama jëmm tàllalal sa loxo bu tedd bi ba sama tuñ yi barkeelu ci ñu daan gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam génne loxoom ñëpp di jàlloog moom Seydina Rafi jox ko loxo fóon loxo bi xam ne kon wala li neexul a xam ndax nañ ne Alaaji Malik Si radiyallahu anhu moo ko wax sax man lam yuhit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin zaria téere yi wax nañ ko képp koo xam ne feeguloo sharia lépp zahir ak baatin sak weddi day fa gaaw ci alak la daf lay alak ndax suñu borom dencam yi ak mbóotam yi dafa nëbbu koo xam ne nit ku dul borom baatin bu mag mënuloo koo xam mu jógee kon ak sidqu fi mahabbati cheikh ma am ci saari amrihi waaw ngeen jéggalu tuuti ndax suñu mbokk américain yi fi nekk ñoo ngi wax wala xamuñu li ñuy wax ñu toog rek ñu bëgg a walbatiku ci ñoom tuuti ñu waxal leen tuuti anglais dellu si waat ñu bañ a ne la wala ñu bañ a xaddi soxla ndox ñëw pour naan Umar ndox ñu kon continuer maa ngi moom ci Cheikh Ahmad Rafaa'i yi mu génnee loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne daana aj si ci baatin boo xam la daan yebal muy aj si te nit ñi defe nañ ne ajiwul ragal gi nga xam ne ragal yàlla ba nga xam ne da ngay gis wala woo xam ne buy waxtaane suñu borom day ruy nekk ndox comme Cheikh Ahmad Rafaa'i yi daana ko def bu ko defee lutfullahi moo koy dabaatal ba mu delluwaat nekkaat jëmm ne bu dul woon yërmande yàlla du ma dellusiwaat ci yéen nga xam ne màggug suñu borom gi moo koy feeñu nga xam ne kon gaa yi yàlla yooyu le dañu amee ci xaal tur yi suñu borom yi mu am di leen ko feeñoo tur wu ci nekk ak maanaam mu amee ak la mu koy indil nga xam ne day jeexital ci wàll yi ba nga xam ne day amee melo woo xam ne doomu aadama yi duñ ko xam waaye moom ci boppam day tax dara duut fa nekk yàlla kese moo fay nekk yaakaar naa ne tey daal waxtaan wi mën nañ ko yemale fii bu fekkee ne ay laaj am na ñu dem ci laaj yi ndax yaakaar naa ne mooy gën a neexal waxtaan wi sax